asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey mooy guddik fukkeel gi ak ñett nag naafila ak ñaari rakka rek la kon benn sëlmal la nga doog a safa witar ñaari rakka yi nag dañoo wax ne rakka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon nga doog a boo sëlmalee nga doog a safa witar loolu dañoo wax ne ko def des na ko tabaxal njënd lu rëy ca àjjana njënd nag la ci gën a tuuti ci liñ xam mooy ab château waaye mën naa doon sax ab dëkk loo xam ne njënd loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon maanaam juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus or lañ koy tabaxee néeg bu ci ne dana am junniy lal nañ ca def junniy lal ci néeg bu nekk lal bu ci ne soxna dana ca nekk danañ ko ca defal soxna te dees na ko ca bindal tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli junniy rakka kon loolu lépp am na ci ñu bàyyi xel nag itam ne maanaam lislaam lu mu wax ci bànneex ngir tudd ci ay soxna yooyu da koy bégalee nit di joxe exemple ci góor waaye jigéen itam ñoo ci yem kon kenn ku ne la nga loo bëgg foofa rek bu soobee yàlla incha allah da nga ko am te jigéen dañoo wax ne su fekkente ne ni ci àddina moo borom këram moom ànd nañ ba yàlla moom leen buñ demee yomal xiyam dem àjjana ñoom itam ci soxna yi borom këram lay bokk su fekkee dafa amoon ay borom kër yu bari itam ka ci gënoon ci moom bu yomal xiyamee moom lay nekkal kon ñu ngi leen di sant leen gërëm di sàkku ci yéen ñaan seen mbokk Serigne Balla moo leen kon jotali wasalaamaaleykum wa rahmatullah